الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسولنا الأمين بكي نتخوتي سربو أمسلو دونت سربو قتلا واي سربو أمسلو مي سورة العصر غهمني الإمام الشافعي دفعي وحنان لو ما أنزل الله على هذه الأمة حجة إلا هذه السورة لكفتهم يلا سواتي ولوون بن لي بن أرجما تخدوي لدول سار بي مديلن سك سار بي بروم بي سبحانه وتعالى دكو تمبالي تي وات تي جامانو muni wal asr mangi wat ci jamono ñeneen ñi ci borom xam xami ñu ni mangi wat ci waxtu takusan yalla subhanahu wa ta'ala amna sañ sañ wat ci ay jaamam ak mindeefam waye mindeef bi muy nit ak jinne amul droit wat ci kenen ko dul yalla kuy wat da ngay wat ci yalla wala nga nopi yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ci hadith bu wer muy hadith Umar ibn al-Khattab ak ñeneen ci sahaba yi muni man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut kuy wat na wat ci yalla wala nga nopi billahi wallahi tallahi amul wat ci kenen amul barke diw wala diw mi ma yakar wala yenen lo xamni yalla santane wuko yonnabi sallallahu alaihi wasallam jangale wuko ndax sahaba yi manon nono wat ci yonnabi waye yonnabi yonalul len ko yonnabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dalen ko tere lolu sax taxon na ba jang bobu ñu deggon ko ci mom ba abdullah ibn mas'ud da wax nan la an ahlifa billahi kadhiba ahabbu ilayya min an ahlifa bi ghayrihi sadiqa ma wat ci yalla fek sax waxuma deug moma gënal ma wat ci kenen fek waxna deug aha kay parce que su waté ci yalla fek waxul deug koku bakkar la def amma ci waté ci kenen même su féké ni waxna deug koku bokal la def ta bokal defar yi yonenti bi yalla subhanahu wa ta'ala ni innal insana la fi khusr muni ni ñepp ñi ngi ci pertangé ni ñepp ñi ngi ci alkandé bu yewon fofu day dinañ jaxlé lol dinañ tit lol dinañ jax lol muni illal bamu dess deglul bu baax nak ñi dess ndax ñi dong ñoy ñi nga xamni pertuñu ñi dong ñoy ñi nga xamni tarxisuñu ci kambe gi kon war nga ko xam te ñent la muni illa alladhina amanu bam dess ñi gëm yalla nak nit ki da koy wax ci lamiñam fas ko ci xolam jëfé ko ci cërëm gëm yalla day yok ak di wañéku la koy yok moy jaamu yalla ak def lu baax gor gor lu ca la koy wañi moy def ay bakar ak di ci nor jëm ko moy to taw ko muni illa alladhina amanu bamu dess ñi gëm yalla nak buñ ko waxe deug deug moy gëm yalla akob yonentam pani ki ci diina sangal la nek man mané ci diina sangal ñun ñepp gëm nañ yalla dedet koku ci deggino l'islam gëmul yalla ki gëm yalla moy ki gëm yalla akob ak yonentam muhammad sallallahu alayhi wa sallam koku lañuy tuddé ku gëm koku lañuy tuddé ab julit illa alladhina amanu wa amilus salihat ba pare di jëf jëf ju bax du moy lu nit ñi japp ne moy lu bax du moy lo rafetlu nga def ko jëf ju bax day fekk ñaari charte nek ci muy day nek khalisan sawaba
day sel yalla dongo tax waye dang koy defé niko yonnati bi sallallahu alayhi wasallam jangale mu baña nek luñu sos te lolou dinañ ci ñew ci sun jotaay yi di ñewat kon jëf jëf ju baax ju sel mo xam ci sa ngam yalla la mo xam ci sa jaamu yalla la mo xam ci say jikko la day jëf jëf ju baax wa tawasaw bil haqq di jëflante ak nit ñi ci deug di len laye bir di len digal lu bax ba pare nek ca di len teralu bon ba pare moytu ko ndax lolu lu am solo la lutax yalla def xeyr bi ñuy xeyr wi gën parce que dañuy diglé lu bax di teralu bon kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas lu waral lolu borom bi subhanahu wa ta'ala ni du dara ludul ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah yene ngeen gi xet ñu yalla genn ci kaw suuf li tax lolu parce que da ngeen di diglé lu bax di téré lu bon yaronte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa hna ja hadith ni mangi wat ci yalla ni la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar aw la tad'una falan yustajab lakum mangi wat ci yalla mi ma bind de len diglé lu bax di teralu bon wala di ngeen talal seeni loxo di ñaan yalla te yalla du ko nangu kon di diglante lu bax di terante lu bon lolu ci jëflante ci deug la bok buñu nekké nañuy waxante deug ak lu bax ci anam bu rafet nak anam bu sel anam bo xamne du jam kenn ndax sa deug man nga ko agalé te do jam kenn waye suñu nekké jayante suñu takaliko jeewante lolu amul solo mu tek ca ñentel ba ginaaw ngam yalla jëf ju baax di diglante lu baax di téré lu bon mu tek ca watawaso bi sabr ñuy sax ci muñ denkante muñ ndax ngam yalla gu deggu ta sel ah yombul de yombul de jëf jëf ju baax ba paré sax ca yombul de di diglé lu bax di téral lu bon rek jappalé di nga né ci mam sa jamu dun la sonal dun la bu ndoxotal dun la tumal dun la dekkal fo dekkul yombul de kon nak li tax yoy yépp mëna yomb ci yaw moy nga muñ lepp lo ca fekk rek nga xamni yalla mo lay nat ndox deggu nga ci lolu wala deggu wo ci bam nan الف لام ميم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا امننا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين داغ دا ياكار ني گمنا رك ما بايلا دوما لا نات il faut que ma nat la ba nga xam ndax deggu nga ci sa bop wala da nga bok ci nga xam ni deggu wono kon yalla nañu yalla boole ci ñi deggu yalla nañu yalla deggulo sar woow ñu jëfé ko ndax ngëm yalla jëf jëf ju baax di diglé lu baax di téré lu bon ba paré muñ ta sax ca lolu rek moy mbirma yalla nako yalla defal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh